waaw salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk turam ak santam. Tey ma bëgg a waxtaan ak yéen rek ñaari thème waxtaan wi ñaari thème la. Bi si jiitu moo la euh, conseil casserole bi doon démb, réussite bi nga xamante ne def na ko, ak euh, conférence de presse bi kii defoon démb waa ji Fall Pape Djibril Fall, ginnaaw bu ñu ko yoxoo fële. dégg ngeen li mu wax si conférence de presse am mu waroo lool ak li nga xamante ne moo amoon fële. D'ailleurs man bokkoon naa si ñi ko défendre ne comme ni ko Ousmane Sonko defee waruñu ko woon yooxu daal. waaw man sama xalaat bu gàtt waruñu ko woon yooxu, parce que comme te dañoo woote bu ñëwee rek yooxu bi du warul quoi. man ma bokkoon si ñi ko défendre, waaye nag il s'est trouvé que moom ki nga xamante ne mooy Pape Djibril Fall, ñu dégg li nga xamante ne wax na ko ci conférence de presse am mu bett ma lool. Bien vrai que sax teg nañu sa pare-brise auto, mais loolu ça ne veut rien dire que dañ la bëggoon a rey. wax naa sax ci say biir wax ne ñoom dañoo yoroon ay armes pour jam. ba fekkoon na loogu dax am Pape Djibril Fall, ba fekkoon na loogu dax am yow le lendemain laa la doog a def conférence de presse. ba fekkoon na loogu dax am ay jam-jamaax yi yooyu et cetera presse bi ñoo ko njëkk a génne. yow dem naa ba si lendemain bi doog a def conférence de presse bi ñoo la génne ne Pape Djibril Fall gars yi dañ ko bëggoon a rey, amoon na sax si ñoom ñoo yor ay armes. loolu presse bi ñoo ko njëkk a wax ba amoon presse bi ñoo ko ñu ko wax. waaye presse bi li mu bind ñëpp gis ko mooy Pape Djibril Fall a été hué, maanaam dañ la yuuxoo loolu la presse bi bind. Ousmane Sonko sax bi mu kaa naqarlu sax dane yuuxu yi nga xamante ne yuuxu nañ ko kii Pape Djibril Fall loolu rafetlu ko, te loolu du combat bi sax. waaw c'est pas le combat. ba mu naan nañ bañ a tromper si li nga xamante ne moo jara def yenn yi daal, moo jara sàkk, maanaam moo jara ñaxtu. du Pape Djibril Fall moo jara ñaxtu. Pape Djibril Fall opposant la comme ñeneen ñi, donte na sax moom bëggoo fës, bëggoo wane na moom ab opposant la. waaw bëggoo wane ne ab opposant la, mais dañ ko jàppe comme opposant. ba tax na moom li nga xamante ne dem na fële wax ko, dem si conférence de presse am naan dañ ko bëggoon a rayax yi ngay dal tuddoo tur, mais wax ji ku ko gis xam ne ne Ousmane Sonko moo ko moom. yow baa toogee nga ne yow di nga ñëw si lu mu gën a yaatoo si waxtaan yoo xamante ne dangay wax nit ki nan la ñuy politiquer, wala booy dugg si politique da nga war a sage am yeneen waroo ko def. mais yow du yow yàlla jàngal Ousmane Sonko politique. Pape Djibril Fall nañ waxante dëgg, du yow yàlla jàngal Ousmane Sonko politique. Pape Djibril, yow Ousmane Sonko lu mu daj depuis 2014 ba léegi yow baa ka dajee dem laa bi siina. Pape Djibril Fall dama bëgg nga la xalaat yow sa àddina, nga la xalaat yow ñaati yoon laa toog plateau télé nga def analyse pertinent su Ousmane Sonko. te yow Ousmane Sonko moomu laa taxaw di ko sànni ay picc, di ko gaaruwaale dem ba naan politique nii lañ koy defee, politique àndul ak lii te nga ñëw fekk loolu bi nga dugg si laa nga politique loolu laa fekk nga défendre Ousmane Sonko fa ne si wàllu injustice bi nga ko teg. waaw tey nga sañ a génn taxaw fii naan tuddoo tur nag, comme ni ma ko waxee tudd laa autour, waaye taxaw naan ay Ousmane Sonko tuddoo tur, man maa ne Ousmane Sonko rek. voilà dañoo war a xam yoonu politique ak lu dul yoonu politique. ay xale boo leen liyee da nga leen di tàggat si ay li kenn xamul. Pape Djibril yow arrêtel ngir yàlla, te nga bàyyi la victimiser wu si kaw nit ñi.
yow yawaa Ousmane Sonko bokku leen sax yoon xaaju leen bala bokk aw yoon yow Ousmane Sonko gis naa fi mu génn fi mu jóge ak fi mu dal man ne ndax gis naa Ousmane Sonko fi mu jóge ak fi mu ñëw tey yow fan laa jóge yow RFM laa nekkoonoo TFM maanaam RFM nga nekk fa ak chroniqueur di def ay analyse li nga xamul yow Pape Djibril Fall bi nga génn la wax ci Ousmane Sonko analyse yu nice yu pertinent si la ñu bëri bëgg si la ñu la bëri bëgg waaw ña bëri si leen jóge bëgg la waaw ndax lan wax ja nga wax ci Ousmane Sonko rafet gi mu rafet te la nga doon wax ci Ousmane Sonko ba léegi loolu moo nekk ci Ousmane Sonko waa tey gi ba abal ko di ko gaaruwaale di sànni ay picc xam ne na wax ji moom moo ko moom parce que yow daxaay jàpp ne yow ñi la yuuxu waa Pastef leen te fële dañoo woote rek waa Pastef yi ñëpp a ngi fa woon yow ñu yuuxu la rek nga jël affaire bi abal ko suñu kaw leader bii di Ousmane Sonko génne ñaawlu ko xanaa loogu rek war naa tax yow nga xam li nga wax lan la daa waroon dem lii ji taxe Ousmane Sonko bi yow tey gi waroon naa la am gàcce sax la sànni di ko sànni ay pic parce que conférence de presse bi nit ñi dégg nañ li mu si wax lépp nit ñi dégg nañ ko donc yow li la war mooy nga bàyyi def faire le malin muus lu bi nga def si kaw nit ñi laa war a bàyyi sénégalais yi ñor nañu ñor goo xam ne ñi nga xamante ne gëm nañu Ousmane Sonko yow nga mën leen di leen divestir wala di leen gëm loolu amul Pape Djibril Fall am surtout Sow Sidibé bi moo génn li wax si yow naan moo ma def lii man au début gëwuma ko woon parce que dama ne kii da ko bëgg a yàqal aw yoonam waaw ñu jege fa beneen waa ji génn fàtte naa tur bi si affaire parrainage li nga leen def ñu jiital la ba nga faf yàlla def nga nekk député si lépp nan laa ko amee nan laa amee sa yoonu député bi fan laa jaar ak ñi nga xamante ne ñoo taxaw wax ginnaaw bi nga nekkee député fii ak fii leen jaar mu def ñu lii ak lii yow loolu laa la ndamoo Pape Djibril Fall yow lan benn personnalité baa mën a dégager yow ba loolu jaaxal ñu ñun gisuñu ka gënulaa la jàng Ousmane Sonko gënulaa kaa jub gënulaa kaa nekk homme politique gënulaa kaa ñor ëpp laa ko xam-xam si wàllu politique Ousmane Sonko mi ngaa gaarwaale si say conférence de presse yaa Ousmane Sonko comme yàlla ak yàlli bokku leen sax comme yàlla ak yàlli yow war naa la xalaat tey gii ba tëddee rek war naa la xalaat lan moo tax ñu yuuxu ma parce que xàmmeetuñu la den laa xàmmeewatul moo tax ñu yuuxu la et tu fais le semblant ngay victimiser wu pour nit ñi yërëm la yow daxaa wax Ousmane Sonko wax ja neex ma ne ndax daxa wax Ousmane Sonko wax ja neex ba tax na saa def sa conférence de presse wax ci say wax li ma gën a metti nag mooy kàcce yi nga xamante ne tego si ay dal la bëggoon a rey gis naa ñu yor arme vidéo yi génne yëpp vidéo yi ñi génn yi ñi wane gisuñu fenn faa xamante ne mën nañoo wax ne kii dañ ko bëggoon a rey lu dul yuuxu la ne laan défaillant la moom dégg naa ko défaillant la ñu jël la dugal la si oto bi xaw ma nag ñen ñoo toj sa pare-brise oto mais loolu ça ne veut pas dire que ne dal la bëggoon a rey Pape Djibril Fall baa taxawee fii ne dal la bëggoon a rey yaa ngi wax la neex amuñu sax sag jot ñi la yuuxu nag erreur la man wax na ma ko ànduma si yuuxu yi mënoon nañ laa bàyyi nga ñëw gérer toog ba jeexee nga dem saw yoon du dëgg mënoon naa la ñëw gérer toog ba jeexee nga dem saw yoon waaye nag war naa la xool lan moo tax ñu yuuxu la tey jii ba fekkoon ne Pape Djibril Fall mi doon démb mi doon wax nit ñi di ko apprécier baa ñëwoon sax au contraire de la tàccu waaye Pape Djibril Fall ñëw ñu di ko yuuxu loolu war na laa yee xanaa war na laa yee loolu daa si war a yeewu loolu daa si war a yeewu
lan moo tax ñu yuuxu ma te pourtant Mimi Touré mu ngi fa woon. Mimi Touré la mu yàqul Ousmane Sonko amul la mu yàqul Pastef amul te ndax ñu toog kenn yuuxu ka parce que moom au moins nit ñi xamoon nañ ne fii la bokk waaye yow mën na nga ne mën laa nekk parti au pouvoir mën laa nekk parti opposant mais impossible mënul ne yow Ousmane Sonko mi nga xamante ne Sénégalais yëpp dañ ko jox bopp jox ko nopp di ko déglu ak fi mu jóge li mu soree jóge fu méttee lool lu ne mu dégg ko attaque ya nekk mu am ka amoon na sax benn vidéo bi ba ma ko yoroon sax wan leen ko benn attaque boo xamante defoon nañ ko Ousmane Sonko mooy bu mu demee xaw ma fan ci campagne boobu tamit yaakaar na beneen vidéo la ci campagne lii bi élection yi mujj benn di ko yokku naan violeur loolu lan moo ko gën a metti ci laa xamante ne defu ko est-ce que gis naa presse bi def ci acharné aussi comme ni ñu la waxalee yow dégg naa Ousmane Sonko génn naan dama dem fi ñu dama yokku na maa nii nii il ne faut pas nga ñàkk fayda ci kanami Sénégalais yi wala nga la wax ay wax yaa xamante ne tegul ak fen di sos yow ba sañee toog fii naan gars yi dañ ma bëggoon a rey yow est-ce que nit laal Pape Djibril Fall yow lan laa pesé benn bëgg jël sa bakkan yow fan laa toll ban daraja laa am ban dayoo laa am benn yow ñu del la bëgg a rey yow du ñu wax yow ñun du ñun ak yow ma waxaat la que ñun du ñu ak yow ba nga ne yow del la bëgg a rey fan laa toj faa naa toll yow Pape Djibril Fall nan laa toll ba nga ne ñun del la bëgg a rey pour lan mais ñëw naa ñu yu xoola amaana ñiy toj sa pare-brise peut-être mën leen si sànni dara bi nga gaaree sa oto parce que góob mën a yow si bi nga nekkee si biir oto bi si leen tojee pare-brise bi parce que yow bi nga yéegee si oto bi rek da nga dem waaw yow mënoo teg foofu sa oto nga dem toog sa place ba nga ñëw fekk sa place bi oto pare-brise toj nga ne da la bëggoon a rey naan ay arma dañuy armata amul il faut nga arrêter Pape Djibril Fall nekkal nit Sonko tegu la sax bët moom mu ngi ci kaw ki nga xamante ne moo yor nguur gi kooku la Sonko la waxal mais pas yow foog nga nekk nit ba ma la toppee temps bi ma am ci vidéo bi du mat fi maa jeexale rek mooy yéen waa APR démb gis ngeen président discours à la nation bi mu def ñu gis ne spectateurs yi ñi ko doon seetaan vues yi bëriwul sax laa wax du lool bëriwul donc yéen ñi nga xamante ne au moins waa APR waroon nee na toog bon am peut-être du ñàkk am na ñu ko doon seetaane télé ci seen télé yi mais léegi audience bi mu ngi ëppee ci internet bi ba tax na la majeure partie gars yi internet bi la ñoo seetaanee mënu leen a toog seetaan parce que boobu yéen a ngay lijjanti ba xam ndax soirée casserole bi concert casserole bi ndax dina réussir ka nekk dem taxaw sa balcon la xool wala ñiy jël seen téléphone dem la filmer koñ yi wala fi nga xamante ne peut-être sax waa APR ñoo fa ëpp ngeen di filmer foofu parce que yéen a ngay lijjanti ba xam ndax lii bi dina réussir wala du réussir yéen waa APR moo tax talu leen na sax seetaan Macky Sall si à travers le digital muy Facebook talu leen ko sax parce que yéen a ngay lijjanti ba xam ndax concert casserole bi dina réussir topp seen balcon yi lay yëndu boobu ngeen waroon dem seetaan seen président man seen président la maa wax parce que man dama jàpp ne du ma président am na ma si droit waaw loolu daal la ma andi woon comme tënk tey si waxtaan dinaa leen dox nag dig daje si beneen waxtaan incha allah si kàttanu yàlla di leen wax ne nag abonné leen si seen YouTube bi après nag ngeen wëlbatu ko abonné si man Mbaye Mandaw sama compte YouTube su ko defee nag ñu ànd ak yéen liggéey bu rafet
jërë ngeen jëf.